salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV xam ngeen sunu dernière vidéo bi dañ ci waxoon ne Yewwi Askan Wi li mu bëgg nii du ko am dañu bëgg ñëw nag leeral lan moo taxoon ñu wax loolu waaye tamit joxe ay solution yoo xam ne jàpp nañ ne Yewwi Askan Wi ak Pastef buñ ci doxee xaj na mën naa am danañ am liñ bëgg ci li nga xamante ne mooy barricade yi nekk foofu ci cité Kër Gorgui li taxoon ñu wax ne Yewwi Askan Wi li mu bëgg du ci am ñun dañu jàppoon ne Yewwi Askan Wi daa juum ci démarche bi stratégie bi mu teg def ci juum njuumte bi njëkk bi nga xam ne moom la Yewwi Askan Wi def ci sunu xalaat mooy conférence de presse bi mu wootee ay leader toog ci wax ak sénégalais yi jàpp bis woo leen ci ne leen bis bi bu jotee dañoo bëgg ngeen ñëw ànd ak ñun ñu dem dindi ji li nga xamante ne mooy barricade yi nekk foofu ci cité Kër Gorgui li tax mu nekk njuumte moo di ne leader politique soo defee appel saw askan te wuusiwuñ la sa ay adversaire mën nañu jël loola comme contre argument boo xamante ne dañ koy teg ci yow te doo ci mën a indi argument bi nga xamante ne dina mën a yay loolu nga xamante ne danañ koy wax ci woote gi nga woote te nit ñi ñëwuñu rawatina nag bu fekkente ne ay leader yu politique yu bari ñoom ñoo dajee ci benn table def appel boobu te Sénégal yi génnuñ te appel bi fi ñu ko defee ak niñ ko defee man franchement bett ma woon ci ne nit ñi ngi doon xaar pour ñu ñëw wuy si leen duñ ko ci am ñaareel ba moo di ne dem dindi ji barricade yi maanaam dindi wu barricade yi ci boppam communication boobu moo xam nga wax ko wala nga ñàkk ko wax mais nga bàyyi ñu jàllaleel la ko naan Yewwi Askan Wi jàpp na bis boo xam ne dafa fas yéenee dem ngir dindi barricade yi nekk cité Kër Gorgui ba communication boobu jàll ñëpp jàpp ne loolu moo war a am soo demee ba cité Kër Gorgui nga delluwaat ñibbi sa kër te barricade yi dañul loola tamit dañ naan la yow kat nee nga woon da ngay dem cité Kër Gorgui dindi barricade yi te dem nga fa ba yegg barricade yi buusewul te fa nga ko bàyyi ñibbiwaat loolu tamit pour communication la boo xamante ne dafa lay rattrapé waat ñi tegal la ko ci sa kanam te pour nga indi ci ay argument yu mën a daaneel loolu dafay doon lu jafe moo tax ñaar yooyu Yewwi Askan Wi def ci juum rawatina nag moment bi ñu def loolu aussi boo ko jëlee yokk ko ci day nekk ñetti njuumte yoo xamante ne Yewwi Askan Wi daf ko juum moo tax man lii ci xew tey bettuma mais nag action bi moom lu baax la waaye nañ ko bëggee woon luñ ko ni mën a amee ndaxte dañ ci juum ay juumte yu bëree bëri léegi nag man damay joxe sama xalaat ci stratégie bi ma jàpp ne Yewwi Askan Wi ak Pastef noonu lañ war a doxalee ngir ñu mën a am liñ bëgg ci li nga xam si ne mooy barricade yi stratégie bi li si jiitu moo di ne communication bi ñu leen bëgg a tegal ci seen kanam mu di communication wu Pastef wala communication wu Yewwi Askan Wi nee na day dem dindi ji barricade yi loola ñu dindi ko ci seen bopp dindi ko aussi ci bopp sénégalais yi maanaam woote di dem kër cité Kër Gorgui ñi lay journaliste yi di utiliser moo da ngay dem ngir dindi ji barricade yi loola ñi teel koo dindi xam le ne bu ñuy dem tamit demuñu ngir dindi ay barricade loola mooy li jiitu ndaxte dindi barricade yi mënut a nekk sans conséquence mënut a nekk aussi sans nit ñi ñëw wusi la maanaam mbooloo mu bëri faaw nga am ko d'abord ñaareel ba aussi dafay am ay conséquences yoo xamante ne faw dana am ay dégâts yu muy jur yu méttee loolu aussi il fallait que nga pare ko bu fekkente ne pare woo loola jur ngay woote naan da ngay dem ngir di dindi barricade yi la ca yokk yi teg tam moo di ne même dindi barricade yi yow boo góorgóorlu woon ba dindi barricade yi tam amalu la njariñ bu bëri ndaxte li tax loolu moo di ne mën nga koo dindi tey ci dimanche ji suba lundi ñoom ñu ñëw barricade waat ko est-ce que da ngay xëyaat mardi ñëw di dindiwaat ko
kon boo xoolee loola mënulaa jural lu bëri ndaxte même bu doon te ne da ngaa am doole dindi ko saa soo ko dindee mënoo yendu ca mbedd ma di fa fanaan yow itam forcément da ngay ñibbiwaat sa kër saa soo ñibbiwaatee sa kër it ñoom mën nañu ñëw barricade waat ko bu ko defee nga nekk fa di dindi ak dindiwaat loolu amul solo. li ëpp solo li nga xam si ne moom la ñu war a jël comme stratégie moo di ne barricade yi moom seen yoon du ca nekk maanaam jéemuñu dindi barricade demuñu fa ngir di dindi barricade mais léegi lan lañ war a def ci barricade yi naka lañ war a utiliser barricade yi ci àdduna bi ngir diaboliser ki nga xamante ne mooy Macky Sall loola lañ war a def nag ndaxte barricade yi amul benn texte boo xamante si ne ci lañ sukkandiku ngir amal ko amul benn loi boo xamante ne ci lañ sukkandiku ngir def barricade yi foofu kon léegi comme que Macky Sall daf ko def ci dooleem ak ci bëgg-bëggam loolu ñëpp xam nañu ne dictateurs yi ñoom ñooy doxee noonu ñooy ji fekk loo xamante ne loi daf leen ko tere ñoom ñu koy def loolu jëfinu dictateur la léegi comme jëfinu dictateur la te Macky Sall moo ngi jaay affaire démocratie ci àdduna bi ak ni nga koy waxee ne dafa respecté ak yelleefu doomu aadama te lii mu def nii respecté ak yelleefu doomu aadama tere na ko waaye tamit yëfu dictateur la da ngeen di won àdduna bi kat kane kii di ñëw ci yéen di leen jaay affaire démocratie ak di leen jaay ne dafay respecté ak yelleefu doomu aadama fii ci Sénégal fekk na fi doomu aadama boo xamante si ne dafa am jabar ami doom mu nekk ci biir këram mu dem tëj ko tëj jabaram tëj doomam ci loo xamante si ne loi mayu ko benn texte mayu ko ngir mu def loolee waaye daf koo def ci ak jaay doole muy jëf joo xamante si ne jëfu dictateur la nga xamante si ne loolu dafay fekki plainte bii nga xamante si ne Juan dugal na ko ca CPI te di ca toppee Macky Sall crime contre l'humanité xam nga ba fekkente ne yow dugal nañ CPI plainte boo xamante ne ña ngi la cay toppee crime contre l'humanité ay doomu aadama yoo xamante ne dañ leen a rey ba pare nga lànk ne doo ca def enquête loola bokk ca nga ñëwaat fekk père de famille boo xamante si ne ab opposant la ci yow waaye tamit di opposant bi gën a rëy ci opposant yi nga xam si ne moom nga am nga dem tëj këram ci loo xam si ne tegoo ko ci benn loi tegoo ko ci benn texte dama ne fexe image boobu wër ci àdduna bi la muy yàqal Macky Sall ak lam koy gaañ moo ëpp solo fuuf fexe naan da ngay fay jële barricade yi ndaxte jële barricade yi amul lu benn njariñ Macky Sall waaye fexe image yooyu wër ci àdduna bi fexe image yooyu yenn scène yu mag yi télé yu mag yi ak journaux yu mag yi mu jàll fa loola mooy li mën a gaañ Macky Sall dëgg nag ci àdduna bi parce que Macky Sall fi mu ne nii image am la am léegi image boobu comme que moom dafay ñëw di leen jaay dooleem jooju ngeen di jël utiliser waat ko yàq image am ci àdduna bi loolu mooy stratégie bi léegi nag loolu naka nga koy defee ña koy def maanaam cité kër góor gi ña koy def force dañuy pare pour dugg ci kaso bi maanaam ñay dem cité kër góor gi ngir di lancer message yu mel noonu forcément dañuy pare ngir dugg ci kaso bi maanaam booy dem cité kër góor gi da ngay pare ngir boo fa jógee dellu sa kër wala nga jóge fa dellu ci kaso bi nga def ko muy benn ndaxte loolu mooy tax nga mën a yegg ci gaaya ba mën a lancer yow message bi nga xamante si ne moom nga bëgg a lancer bu ko defee message bi ngay lancer yow da ngaa war a wut moo xam pancarte lay doon wala benn banderole nga xamante si ne da nga koy jël bind ci li nga xamante si ne yow mooy sa message bi nga bëgg mu wër àdduna bu ko defee sooy dem foofa dafay am koo xam si ne dafa lay filmer mën naa sori gars yi ba duñ mën a nangu téléphone am suñ la filmer ak yooyu wala ñu photo la buñ lay filmer ak a photo na fekk yow am nga image u quartier bi déjà am nga image u gars yi ni ñu baaree mbedd mi sa image boobu ak sa message bi nga xam ne moom ngay lancer ak gars yi nga xam ne ni ñu force de l'ordre yi ni ñu baaree foofu nga am ko bu ko defee photo boobu daal di wër ci àdduna bi
nga jàllale ci message bi nga xamante si ne moom nga bëgg mu jàll moo xam message yu texte lay doon wala vocal lay doon muy audio wala lu mën a doon comme que nekk fa di filmer ak yooyu mën nañ la ko bañ a may mais laps de temps ba nga fay am mën nga faa génne benn banderole boo xamante si ne message dana ca nekk boo xam ne dana mën a wër àdduna message boobu mën nga ko bind en anglais mën nga ko bind en français moo xam loo koy bind ngir àdduna bi mën a xam exactement yow lan nga bëgg a jàllale ci message su ko defee soo ci amee message boobu loola dana la may ne yow kat dem gi nga doon dem cité kër góor gi am na lu mu la jural ñaareel ba la nga ca mën a am moo di ne su fekkente ne dañ la jàpp dugal la ci kaso bi dafay yokk liste wu détenu politique yi nga xamante si ne Macky Sall am na ko ci kaso bi déjà te détenu politique baaxul ci président buy woote woo démocratie maanaam réew mu ñuy woote woo démocratie détenu politique baaxul ca président booba ci image am kon détenu politique yi lu mu gën a yokku dafay gën a bon ci ki nga xamante si ne mooy Macky Sall moo tax ma ne il fallait que ñi nga xamante ne ñooy def loolu ñuy pare ngir dugg ci kaso bi ndaxte dugg ci kaso bi aussi lu muy gën a yokk day gën a yàq image su Macky Sall même lu dafa metti nag dugg ci kaso bi dafa metti moo tax il fallait que nga pare ñetteel ba la nga ca mën a amaat moo di ne ñu dóor la fa buñ la fa dóoree moom kooku moom dana mel ne policiers yi nga xamante si ne ñoo jàppoon xale yi doon leen def bouclier. buñ la fa dóoree image bi noonu lay mel ci àdduna bi ñaan ñu dóor la fa sax moo gën foofu ñaan ñu bàyyi la nga ñibbiwaat sa kër wala ñu jël la dugal la ci kaso bi waaye boo ci am day baax buñ la fa dóoree image lay doon boo xam ne si ne day détruire image bu Macky Sall buñ la jàppee dugal ci kaso bi dafay yokk détenu politique yi nga xamante ne Macky Sall dugal na leen ci kaso bi te loola baaxul ci moom. nombre de détenus politiques yi lu mu gën a yokk dafay tax ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama di mën a duut baaraam ki nga xamante ne mooy président wu Sénégal di président Macky Sall te loolu baaxul ci moom. ñetteel bi mën nañ la faa gazé ak yu ni mel waaye laataa ñu lay gazé na fekk yow message ba nga bëgg a lancé nga lancé ko déjà ba pare loolu moo war a doon objectif bi. moo war a doon stratégie bi mais stratégie bi warut a nekk nañu dem jëlee fa barricade yi jëlee fa barricade yi amut solo tey du la jural dara ci àdduna bi du yàq dara ci image bu Macky Sall mais naka la ñu utiliser barricade yi ngir yàq image bu Macky Sall loolu moo war a nekk seen stratégie te loolu bu ngeen ci demoon ba réussir ko. Macky Sall dana daal di génn jël li nga xamante ne mooy barricade yi mais dindil sa bopp barricade yi amut solo ndaxte boo ko dindee tey it suba mën nañoo ñëw tegaat fa yeneen kon loola du stratégie du lu baax mais naka nga koy def ba moom mooy daw xelu dindi ji barricade yi boppam loola moo war a nekk li nga xamante si ne moom ngeen war a doxee te loola stratégie wu yàq image am ci barricade yi mu teg foofu te amu ci droit. ngeen fexe ba adduna bi yëpp xoole ko bët ba ñu doon xoole Yaya Jammeh jaare ko ci li nga xamante ne mooy plainte bi xuwaan dugal waaye tamit li nga xamante ne moo ngi koy teg ab opposant am te benn loi may ko benn texte may ko mu daal di koy def ci doole loola ngeen di utiliser wan ko adduna bi jaay image boobu ci adduna bi muy loo xamante ne dëgg la réalité la ñëpp teg ci seen bët loola mooy stratégie bi nga xamante ne moo leen mën a jural njariñ waaye stratégie wu dañuy dem dindi barricade yi loola wax dëgg yàlla waxu dof la gën a jege sax ka waxu nit maa ngi ciy jégglu waaye loolu mooy dëgg il fallait que ngeen xam lan ngeen bëgg faaw ngeen xam ko te loolu soxlawul mbooloo di ko def ndaxte chaque jour bés bu yàlla sàkk nit mën na dem maanaam juróomi nit mën nañu def loola bu subaa yeneen nit demaat bu gannaaw subaa yeneen nit demaat du loo xamante ne da nga koy organiser waaye loo xamante si ne la ay nit ñooy koy jóg di ko def chaque jour sax bis bu nekk nit mën naa dem jàllale fa message am buñ ko fa jàppee dafay yokk détenu politique yi buñ ko fa jàppal tamit dana fexe message am jàll ci àdduna bi bu ko defee image bu Macky Sall mën ci yàqu loola mooy combat bi ngeen war a doxee ci li nga xamante ne moom mooy barricade yi nekk cité kër góor gi waaye nañu dajaloo dem jëli ko fa loola du wax
te it échec rek ngeen ciy jëlee ci sama xalaat maa ngi jégalu bu baax a baax jërë ngeen jëf